ñu xool jumtuwaay téléphone yi xarala yi avancement bi depuis 1876 à 2025. Transmettre 1876 bi 1890 1894 oh téléphone 1902 oh yàgg na ku ko fàttali ko ci commentaire yi 1905 bu amatee ngeen wax ma ku ko fàttali ko ci commentaire yi de façon di moom 1920 yii de moom xanaa pré 1920 waaw 1926 ndeysaan yii de moom yàgg na de oh ku ko fàttali ko rek ci commentaire 1930 ndeysaan adduna nag kaw na 1935 1935 encore Versailles 1942 Siemens W28 1950 MF 1956 France 1963 bi moom 1967 et 1970 AT oh 1973 bi da lay xaw a rafet tuuti sax est-ce que daal S63 1977 et 1981 la Star Telecom 1983 téléphone bi de moom waaw bii de xam ne woon naa ko 1985 wala modèle bi bokk 1986 waaw yi de mu xool yéex ak Sénégal wala sama saar gi fekk ko fi 1987 Nokia nga yi ndeysaan la marqué Nokia 1988 waaw bii de moom Samsung la S Asta 1989 Motorola yàgg na nag Motorola yàgg na 1990 AAC téléporter 1991 Motorola yàgg na da dekete de W ñaar 1992 92 Nokia 1993 IBM 1994 Ericsson kooku ma sàmm rek wax ma ko ci commentaire yi 1995 Nokia 1996 Motorola Star 1997 Nokia 5110 1999 Ericsson T28 ndeysaan 2000 bii doom si woon na Sénégal Nokia ngoog ndeysaan 3310 ku ko amoon moom ña ko dara 2000 ngoog Siemens S45i le 2002 encore yi rafetoon na nag ma ngi tàmbali effet gën a rafet fii la téléphone tàmbali di waaj a rafet nag 2003 Blackberry téléphone yi ngi bëgg a rafet fii la woon di rafet waaye njigéem ñaaw na 2004 Nokia 6680 bii de moom téléphone yi moom téléphone yi cher la woon 2005 Samsung E360 waaw 360 2006 LC KC 800 2007 iPhone ngoog iPhone ngoog 2C le technologie gaaw na lool 2008 HTC Dram technologie gaaw na c'est trop évaluation bi dañ ko topp nag 2009 Blackberry
BlackBerry ngoog téléphone bu compliqué ngoog 2010 Samsung Galaxy S Galaxy S ngoog ba léegi daa dëgër xamul tax matériel njëkk yi gën a dëgër yi mujj yi rek 2011 Motorola waa 2011 waaw Motorola Atel Atrix 4G waaw wala 4G doo ko tàmbalee kii 2010 ngoog nag HTC HTC téléphone sama benn waay sama benn boy góor HTC ak ko maîtriser HTC One X HTC One X xool 2013 LC ngoog LC S2 LC G2 2013 waaw LC te téléphone bu kii la de téléphone yu dëgër yaa ngoog yu xeere yi woo koŋ 2014 Nixu marque yi de xanaa mënu fi Nixu 6 marque yoo xam ne daanaka 2015 Samsung téléphone sénégalais la moom téléphone sénégalais Galaxy S6 Edge Galaxy S6 Edge yi téléphone de ko mas a yor bos nga mas a doon seet na téléphone Galaxy Samsung Galaxy S6 Edge doxinu gaaw na gars yi waxale ma ci commentaire yi ki commencé téléphone yi 1876 2016 Sony Xperia X7 2016 Sony Xperia ñu nag marque yu bëri day génn lu yàgg ñu jox ci waaye léegi moom lu génn fee rek daal di agsi fii bu njëkk lu génn bala nga ci agsi iPhone goog nag 2017 iPhone X iPhone X ngoog de le 2018 Vivio waaw Vivio X30 plus xanaa bokk teg Vivio de Vivio ñu ko bokkoon waaw 2019 Samsung Fold ngoog 2019 Samsung Fold 2019 waaye yii de moom gars yi xam nañ ko yéeg kay xanaa 1876 yi 76 ay télégramme jamono yooyu xanaa ndeysaan waaye ma ngi fii lay gën a rafete nag di wàcc nag 2020 2020 ngoog iPhone plus 9 Pro waaw OnePlus la OnePlus waaw le 2021 mi xanaa moom suuf bi yi marque yi de xanaa miin ñu fii xanaa marque chinois la marque yi de yaakaar naa ku ko xam ne ku ko miin fii yi marque yi Sénégal yoom ñu ngi ci techno rek ak ay techno daal xam naa ne 2022 Huawei Mate 50 waaye yi doom téléphone yi seer la moom Huawei Mate 50 waaw Huawei Mate 50 waaw Mate 50 waaw téléphone yi rafet yi Huawei téléphone bu dëgër xere def ko gars yi waxee 2023 ngoog nag iPhone 15 c'est moo tax daal di jël ci kii de lu ci am rek day lu ci gën daal teel rek boo ko mun xam itam de fexeel ba 2024 Samsung ku xew ba sa noos kenn doqalu noos fii dañ ñi yoroon jamono yi bi tey ji téléphone 1876 boo koy rek 2024 ak Samsung S24 bii ne ñi doom ba léegi daa nekk top waaw bu xeere ngi de bu leer ay image ak photo bu xeere rek bu gaa yi waxee Samsung 2024 Samsung Galaxy S24 ay noonu yow ma ngi atom yow gaa nekk ba léegi ma ngi ci yow ba léegi téléphone leer image gi moo iPhone ñoo nekk ci marché bi yi de moom 2025 Google Pixel 9 waaye yi moom téléphone yu kii ngi nii téléphone yi yow yu baax sax Sénégal yi yow daa mel ne ñoom sama classe yi ci ëpp moom bu yor iPhone daal ab techno lay yor kon